Alhamdulillah, may senti Allah, julli ci resul, khairi khalqillah, ya gën ci mbindef Muhammadu resul. Alhamdulillah, may senti Allah, julli ci resul, khairi khalqillah, ya gën ci mbindef Muhammadu resul. Mangi juddu Makka fi Madina Mamadou Rasoul. Wa assalamu alaykoum, ñu ngi ñëw ñëpp di siyane ñëpp di balu ak ñëpp di bal ak ñëpp di ñaan Yalla suñu borom bo luñu jéggal. Waaw, man la Abdou Aziz, ñu gën ma xam si Iliman Faye. Waaw, ñu ñaan ñëpp. Waaw, ndax ñun amuñ ku dul Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, ndax lépp lu am rek suñu borom Seydina Mohamed moo tax mu bind lépp. Tey ñu xool mu jaral ñu nekk, ñu nekk ay nitu daara, nekk ay nitu tamit ñoo xam ne dañoo yar si l'islam. Tey moo tax tey fu gàmmu jotee rek, mësoon a jot, dañuy dem tiwaawoon, lépp lu ñu am rek jël ko yóbbu ko def ko tiwaawoon. Tey nag ñu xool ni gàmmu amul, duñu teree def li ñu doon def, ñu jël ko jël initiative bi, ne nañ jël lu ñu am ak lu ñu mën ak lépp taxawal fii gàmmu. Waaw, loolu dama say am ak contente bu baax a baax a baax, dañ siy am sant Yàlla bu baax. Ndax maanaam soo xoolee tey ñun kuy lu waay am te defu ko si nawi rek wëcc nga ko. Ndax kuy génte da nga def lu nekk, wala ngay sa jour de anniversaire su ñëwee di nga def lu nekk. Mais pourquoi ki nga xam ne ni Yàlla lu am rek moom moo tax mu yenti bi salaahu alayhi wa salaam bisam ñëw, kon kooku pour man xaalis su desee sa poche su ñëwee rek maanaam sa gëm-gëm dafa des. Moo tax maanaam bis bii li ma jaral daf ñoo jaral lu nekk, ndax lépp lu ñu am rek yenti bi la salaahu alayhi wa salaam. Ndax suñu borom moo ko yónni si jaam yi ne ko maa arsalnaaka ilaa rahmatin lil aalamin. Kon lépp lu ñu am rek moom la, waaw, te jaral nañ tamit lu nekk. Waaw, ñun ay jeunes lañ nekk tamit ay nitu daara. Suñu àdduna yëpp si artu am nañ ko def. Ñu xamuñu tamit kan mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu weesu yëpp weesoo, dañuy gërëm suñu bàyyi bi nga xam ne nii tey moo ñu nàmpatal si diine ba tax ñu mën a xam kan mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax liñ ci def sax dañ kaa xeeb, ndax du dara, ndax yenente bi ëpp na lii, ëpp na lii. Tey am dara def ko feneen si caaxaan fii la safee si bisu Seydina Mohamed wala si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan lépp fa la safee muy bis bi. Waaw, sama yaay moom dañ koy ñaanal gudd fan, ndax moom dafa nekk soxna soo xam ne nii dafa sonalu doom, sonalu doom si dara, te it fitnaalu doomam si dara. Tey lépp rek moom la, lu am moom la, lu ñu mën soxna si la sama yaay. Ndax suñu demee ba mën a yëkkati dara mu ant rek dañ koy santee mère bi. Ndax man dama fonku yaay, dama bëgg yaay, ba tax na képp ku ma gis mu bëgg sa yaay sax dama may neex. Man sama xarit la wax dëgg Yàlla, man soo bëggul sa yaay sax wala fonkoo sa yaay sax dama neex. Waaw, franchement ñooñu dama leen di sant bu baax, ndax taxawu nañ ma trop, jàppale nañ ma, surtout tamit sama rakk yi jàppale nañ ma trop si côté bépp. Am naa sama rakk ñu naan Papi Diop, ñoom jàppale nañ ma, ñoom Abdourahmane, ñoom Abdou Mbouk, ñoom franchement su ma limee damay juum jàppale nañ ma trop, ndax taxawu nañ ma, nanguwuñ ma laal dara. Lépp dañuy fayet boole seen dërëm, seen alal, te surtout it sama papa. Dama am sama papa joo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax na ay bi ummu ayman ummi baax na ummi. Mais ma am sama benn papa, naa ko papa Ibou Gueye. Man dama naan Ibou Gueye ba abi baax na abi, ndax daf ma taxawu. Xam nga papa lu mu lay taxawu si yar la, dundal la, yor la, teg la si yoonu siraatul mustaqim. Papa jooju mën naa ne ba mu gisee sama baay daf maa teg si yoonu siraatul mustaqim. Bëgg tamit ma tegu si yoon bi, jël njabootam gépp jox ma leen. Kon kooku fu ma toog rek dama koy tiitaroo, fu ma toog dama koy sagoo, mu nekk rayuwaay, nekk référence, mu jàppale ma porom jël alalam. Moo
ko yonne njabotam gaangi ni tok jeen lepp rek ñew dimbalé mako ci bis bi waaw sama soxna mom ñom mention spéciale pour ñom ndax doola juma am rek ñom ñom ko may doola juma am ñom ñom ko may ki ci mak muy xujja ak biigi mi nga xamni mom moy rakam tay lepp lu ma man wala doola juma am rek ñom ñom ko may ndax ño dalal sama xel ño dalal sama fit ñoma jappalé ci côté bép luma amit kuma am dañ ma kay jappal ñu koy ouflé man sama soxna dama len di ñaanal suñ borom may len gudd fan ak wër bañu dund ba féké seen ngir njabot ba li ñuy wër sama ëtti bi suñ borom defal len ko wax deug yaal ñom ñaanal reen rek la man suñ ñom ndax lepp luma wax suñ ñom rek dama kay xép ndax jabaru zeen yomul surtout nga am soxna so xamni ni soxna yo xamni dañ lay jappalé dañ lay taxaw du yaq sa alal du yaq sa dara sa nit kuñu gis rek dañ la kay jappal lolu yombul han kon dama len sante bu baakha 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 ba ci sen taxaway wa guddi gi manam li ci am dina bari machallah ta tammi li ci xawit dina bari ay kilifa ñu ngi fi ay kilifa yit ñokay jang wax deug yalla tay mën na ni programme bi yeb guddi gi mën na ni sou des 190 yeb manam ñu ngi préparer pour guddi gi wa limay conseiller tay jeune yi moy aduna yagul aduna tamit gudul aduna amu solo enti bi sallallahu alayhi wasallam dafa sabiyan wala kana nabiyan don te yidenti nga di nga jaar sa ndaw mais fexel ba ndaw ga bu ca yag wala bu lap ca ndaw ga ndax ku yag sa ndaw rek da nga lap kon sa ndaw so ci passer rek li dess sa aduna donal muskalaf lepp lo am wala lepp lo meun tegu ci yoonu siratal mustaqim nga def ko tegu ci yoon bu baax nga def ko surtout tamit wajuri ñu fonk len surtout wajuri ñu fonk len ndax ndaw su réussiré rek ci wajuri la ndaw bo gis mu dem dafa téral ay wajuram dafa fonk ay wajuram mais ku ci fonkul sa say wajur do duggu du sot franchement ta tamit benen affaire di sante sama wa groupe muy soxna yi tok at seni hôtesse ñom taxaw nañ ma ñu ngi jige thiès ñu ngi dégg dakar lepp rek ngir bis bi moko waral kon franchement taxaw nañ ci bu baaxa baax tay japp nañ ci bu baaxa baax ma leen di remercier bu baaxa baax ñu koy waxe big wé groupe dégg family ma ngi siar kaw ba suuf ma ngi sante bu baaxa baax franchement wa moy manam di sante rek ndax li ak tiant la ak tiant bu baaxa baax la te tamit wote ay nit ñew ñewal la ba dag seen yité tej seen kër yombul kon li dafa nek lu reuy ci man te bu soobu suñu borom day ñaan yalla suñu borom sak ané rek dewen ñu gëna mën lu ko raw sama rakki top sama ginaaw gëp manam tem ba soos defé ben ñu jël 100 def ko ci man sama fierté lool la franchement sama fierté deug lool la di sante tamit sama télé bi mu naan sama télé la TV sama télé la sama yef la di ñaan yalla suñu borom franchement seen liggéey gis nañ ko ci dëkk bi seen liggéey gis nañ ko ci net bi gis nañ ko tamit manam ni muy doxé Sénégal ci événement bu nekk couvrir ngeen fi lu nekk ngeen déplacer wu tamit ak seen moyen bopp ñew jappalé ma ci li kon yeen amul sante leen gërëm leen franchement Iliman lepp la ci ñun suñu tiamiñ la suñu jëkkeer la suñu xarit la suñu dëkkandoo la suñu lepp la ndax dafa baax nak mo tax ñun ñëpp ñu bayyi suñu yitte ñew taxaw ci bisam bi defal ko ay hôtesse ba mu rafet waaw wa mi ngi nonu ndax soxna mi tamit ñom ñëpp baax xujja biige ñom ñëpp ba ci yaayam ñun ñëpp buñ ñu gisee mom day melne yaaji mom buñu gisee day melne ñun ñoko gënal doomam yi mu jur waaw kon nak dañ ko fi bayyi ñaanal yalla bayyi ko fi yalla may ko gudd fan ak wër yalla musal ko ci saytane mu tok bañ koy téru yoonu makka waaw kon nak Iliman mom awma fayam mom wa assalam alaykum xana contane rek franchement ndax man dama fier
ñi nek samay dekkando ndax li yombul dal temps dafa ser ku lako jox su doon 5 minutes sa la sax mëno ka fay kon manam franchement dafa nek dañu dafa nek lo xamni ni ñom acte bi ñu def dafa réssi man tay ba tax ku ma ci japon ben rek bon dama la japp 100 ndax tay ku ci nek jël sa moyenne bop jël sa ita bop jël sa dolé bop at ciona giñ ci daj su ba tay ma ngi len di xol te xol lañuy démé at yéene lañuy démé kon franchement dama sé contente trop ndax mu nan li ëppona li amna ño xamni dañu génn kon franchement doy rek franchement dañ ma doy dal xam nga tay nit su lo doy rek do ko duggal sa dara man bok nit koku la man soma doyut même suñuy bokké nek sax duma duggal sama dara ndax dañ ma doy seen jikko ak seen comportement ñu nek ay jigen tammi nek ci koñ bi fonk seeni jëkkeur bon ku ci nek tay sey rek la la xamé at tamit yaangi sa biir kër at sa sutura kër comprendre nga at sa sey sa biir kër jappalé sa jëkkeur kon ñoñu fo jaar dama leen naw kon numay def rek dama leen ci boole te gam gi dafa nek gam go xamni du sama gam man du sama yef yef koñ bi la yef julit yep lu dal te lepp luñ ci am rek yalla nañ ko bokk julit yep ñepp gis ci seen bop waaw du yef iliman yef koñ bi la te ñom jappé nañ ko nonu xamé nañ ko nonu ba tax ñu ñew taxaw seen taxaway bi li ma leen di denk rek moy leen manam fas mom lu mu daw du té nga yok ci alit manam ñu gëna gor gor rek gëna jappanté sa liño fait la force manam mbolo moy doolé benno bokku lepp ni ngeen nek ni tay dafa rafet man dam ci acte bi dama leena gëna ñëmé dal franchement ndax nek na ni ko xamni man mëna ñëw dëkk 100 ans su mala ñëmu doom du kon franchement ñu gëna gor gorlu gëna jappalanté ndax ay dëkkëndo lañ ay mbokk lañ ku ci nek tay sa morom su xewlé rek wala su nekkes dara rek demal nga nekkale ko ci seen année bi dal yalla na ci yalla nako yalla saxal franchement yalla jëmele len kanam content na trop ci ñom ndax li ñu def rek dafa reuy ci man quoi dama ci content trop quoi franchement wa duma man rek duñu ñaanal len ha wa yalla bay len seen sey lepp luñ ci bëgg rek suñu borom defal len ko ci barke guddi gi ndax ki ñi tantal fi ni tay lu am rek mom la lu yalla bind mom la kon kep ku koy magal rek suñu borom da lay magal kon sétanuñ ma ci dal te jappalé nañ ma ci taxawu nañ ma ci te xamna nak inshallah ci kanam mom du yomb franchement te tamit suma len santé damay len di kiyalé sama soxna yi ma yalla bolel ndax ay jambaalé ñom tam ay xalé lañ ñom ñi mën na ñom ñi nek ni yépp sama soxna yi ci gëna doon xalé hein franchement mais ñom dama gis ni ñu téyé soxna yi at ni ñu jappé soxna yi at fiñ len tek kon dama len di gëna denk dal gëna gor gorlu di jël soxna yi tamit di len gëna wax li ñu gëna japp ñi ndax dëkkëndo mbokk la dëkkëndo moy mbokk tay su yu ko amone bala say mbokk dajé dëkkëndo yé ñëk dajé kon dëkkëndo moy mbokk te yenté bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo fonklu dëkkëndo ba dani maza jibril yusini bil jari hatta zanantu li annahu sayurusini néna mom du jibril du deñ chaque jour diko denk ci dekkando néna dem na ba fogg ni mom su déwé sax jik ay dekkando mom dinañ ko don kon ñu gëna jappanté rek gëna don ben ma sha Allah mbokk yi ñu ngi leen nuyuut leen ziar di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen spécial plateau Gamu 2020 fii ci Mbour Aynoumani plus précisément fii ci Onkat ñu fekk si fi kan Iliman fekk ko ci këram ginnaaw bi Khalifa Général de Tidiane gantale ne ku ci nekk mën ngaa gàmmoo ci sa kër tey jii ñu fekk si Iliman fii ci Mbour ci Aynoumani plus précisément fii ci Onkat di nuyu rek yaayam di Mam Khady Thioune bëgg Sëñ Fallou waaye tamit di ñaanal wajurom goor woowu di Pape Cheikh Faye yalla nako yalla yeureum di nuyu toute sa famille ku ci melni Pape Diop Abdourahmane ak Abdou Mboup Fallou Mbay ñu ngi nuyu tamit ñi nga xamne ño nek ci biir famille tamit di Moussa Mbay di Aline Faye di ku ci melni tamit Babacar Faye ku ci melni Abdoulaye Faye tamit
di nuyu tamit Oumy Faye di nuyu aussi Khady Faye ñoo ñëpp bokku ci famille bi waye tamit di nuyu Aminata Mbay di nuyu tamit Ndey Awa Mbay ak képp ko xamé tay yaangi yéwo ay numan yi di yéwo fi ci Mbour waxtuma lak ñi nga xamné ñoy décalem plateau bi nak di spécial Gamou 2020 ñu wotté dalal ki nga xamné mom moy Serigne Mamadou Faye Serigne Mamadou Faye ñeu fekk ñu ci plateau bi ñu am luñu waxtaan ak mom waxé sen plateau Gamou 2020 ñu nek fi ci Mbour plus précisément fi ci Aynou Mani Onkat ñu dalal ki nga xamné mom moy Serigne Mamadou Faye ñu dalal ko mu nek kenn ci njabot gi kenn ci jégeñalé Iliman Serigne Mamadou ñu ngi lay nuyu le ziar Serigne bi ñu ngi lay ziar bu baax baax ñu ngi lay fay di le ziar bu baax baax tay ji ko Iliman tay woté lu melni ginaaw bi Khalife Général de Tidiane gantalé ne ku ci nek mën nga Gamou sa kër tay mu def lu melni ban yeg nga am ci lolu ak lan nga ci wax A'udhu billahi shamil al من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بوك ني نلان زيار بو باخ باخ دي كونتان تروب نين دالال بي ني دالال ني بري دي ني لاج تي ليغا خامتيني موم لا اليمان تخاول تاي وي غيناو غانتالو خليفه جنرال دي تيجان مو وور فاميام وو نجابوتو السان فاي ييب نيلن كات مان ما بغ كوم دنج دان ديف شاك اني دنج دان غامو جو تشاوان كوم غانتال امنا نانيو داجي نانيو داجي تي كيرغي كاغ يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم ماغال غودي يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم دغلا كون نا مو تخاوكو سي بيس بي دغلا وا لول دال مو نيكو سي تي جي اليمان نيك كو خامتاي مون نان نيك سي سين بيغ سي لا يارو مو ديف لو ملني دي ريفيرنس تي جينيسو سينيغال لان غا تي واخ تامي لان غا fatlu ko ci mom lo xamne li betul la bon ñu ngi sante yalla bu baax baax parce que Iliman ni rek la mëna mel parce que kan moko kan mo la jox kan mo la jox le cheikh Ahmed Tidiane Faye ndeysal cheikh Ahmed Tidiane Faye mo sepp ci gor gui Alsan Faye borom ginaaw risala li nga xamanteni mom moy gor gui Alsan Faye mi nga xamanteni moy ginaaw risala yaro ci keppa ki nga xamanteni mom moy Alhaj Mansour Alhaj Mansour mo nga xamanteni mom moy jidou ki nga xamanteni moy Khalife General de Tidiane ñaan ñi rek la mëna mel deug la ñi rek la mëna mel parce que ci diiné lañ ko yar tariikh yar do tamit ci tariikh Cheikh Lam ci tariikh Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh bi ñi rek wote lu melni ñun duñu mel deug la tay bu nu delu waté ginaaw tout lan lañu mëna wax ci Alhaji Pape Cheikh Faye di wajurum ñu gor gu baax ndaysan gor gu tamit ko ngi ci farata ak sunna tamit diex tak ci dara Cheikh Ahmed Tidiane lo rek lañu xam ci mom ci loolu lañu yar ci loolu lañu tour ci lañu yar lo rek lañu xam ci mom ba kéro ngi wuy di barzakh donc ñu koy ñaan yalla ko yalla xari adina lepp lo xamanteni ligéy nako ci téré Cheikh Ahmed Tidiane yalla ko yalla jox ba mu doyul seuk loolu dal lañu xam ci goor gi nga xamanteni ko yalla waye defal na rafet na fi nga xamanteni mbuur nga xamanteni ki la mujjé deug la Serigne Mamadou bis bu melni tay lan nga ci doli lo xamé tay jottuma lako lacc plateau bi bon sante yalla bu baakha baax di sante yalla bu baax bon parce que dafa am lo xamé ci dafa am solo Iliman wote bis bu melni mu nek jeune tay mu warana meuna wote ci leneen deug la tay bu wote won ci leneen tamit ñu fekk ko ci ndax sank la do lepp la kon yalla dafa ñu ngi sante yalla bu baakha baax bu ñu woy ci lo xamé ci bi neex na yalla ci yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam neex na tare ci yalla ci jaan deug la ko sante ci sante bu baax te ñaan yalla bepp bu jeune bo xamé ci mi ngi toll ci jamono bu tollu ni muy wote lepp lo xamé ci lu melni la sante yalla bu baakha baax di encourager tamit jeunesse bi parce que période bi ñu tollu ni dafa dañu toll période bo xamé ci ni xalé dañu war jël gaal yi mbëk ni deug la ñu ngi leen di sensibiliser dañu delu ci seen xel parce que xamni tamit fi nga xamanteni fi lañu juddo fi lañu yaro ci Sénégal dama lay bëgg am donc ñu ngi wax jeunesse bi ci walu bopam nañu délu ci seen xel xamni fi ci Sénégal fi ñu juddo man lañ ko tekki et puis man lañ ci réussir deug la ñu ngi leen di bayilo xel lolu vraiment ñu ngi sant bu baax baax sant jëm ak yeen seen taxway nak yow tamit ñu ngi lay jaajeufal ci dérangement bi deug la jërëjëf Serigne Mamadou contane nañ jërëjëf merci beaucoup jërëjëf mbokk yi mo ngi nonu mu nekkon fa Serigne Mamadou Faye di kenn ci njabot gi di kenn ci kilifa yi bu nu joge ci Serigne Mamadou Faye rek dañuy wo ki nga xamne moy Serigne Samba Faye di Khalifa Fayan mo am waxtan mo mu def ak ñun tamit ndax yaakaar na ni mom mo fi taxawé kilifa